waaye kañ lañ fi bàyyante kañ ngay doxaan xanaa kon yow fi delloo woon yow respect noboo ma woon kañ nan lañu bàyyante amagul sax 2 jours ngay doxaan jamono boobu la ñu toll léegi jamono boobu la ñu toll léegi ku yàq sa xol yàqal xolam ngay dem avance dama ne la man maa yàq sa xol waaye ñun dañoo bàyyante bàyyante bi di réegul idda bi matagul bu doon sëy la ñu ne idda matagul yaa ngi may dégg waaye dama ne la dégg naa nag li nga doon wax ak laay sax am na yu ñaaw yoo xajul si kër gi fii moom xalaatoo fii xanaa indi jigéen naan dañ koy entrer fii di ko fi héberger man xalaatoo loolu de fii nii waaw wax naa la ko bàyyante bi dëgëragul te yow nga indi sa séeréer boobu fii si biir kër gi mu may ramba gauche droite yow kooku ñëwoon pour ma koy defal ay photo donc kooku yéen a xam man maa ngi koo xamante ne nii xale 2000 la 2001 boo 2003 xale bi yaru na intellectuel la xale bi xam na boppam xale bi suy wax ak man duma jaay réew dafa may taxi temps ak heure léegi man maa nekkatul ku yàq sama xol ndee njaay sama xol léegi dama koy jox ko mun a réparer teg ko si accès te dama bugg nag couple bu mel ni nag couple yi nag monsieur et madame Cissokho Kaaw c'est ça man waxuma loolu de sama yoon nekk si yaa